lan bikum ñetti jàmbaar soldaaru Sénégal yi fañ leen a rey ca réewu Mali. Allah enquête yéen a kaay ñu ko xamal laas yéen a kaay ne suñu soldaar si fa ñoo jaar ci ab ndell mu daal di explosé ñett ca militaire ya faatu juróom ca ñoom am ca ay gaañu-gaañu fañ faa demoon ñoom jàmbaar yi ngir wàllu kaaranga ak jàmm sàmm ko ca réew ma ba tax alintin ci enquête yéen a kaay ne réew Mali ñàkk kaaraange ga ak yelleefu doomu aadama ya fa nekk fa sal faa ñoo de wal fa jëri yéen a kaay ne en tout cas suñ jàmbaar yi moom soldaar si ña ngay faatu Mali rek leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy na wooteeb Seydina Limaamu Laay door nañu ko ca Laayeen ya Seydina Isaa Laay nag fa faa jël kàddu ne fitnay politique ji am ci réew mi fañ ko war a bàyyi ñun ñëpp ñu dox ci luy andi jàmm ci réew mi ma ngi ko waxee ca GP yéene kaay indépendant yéene kaay ne kilifa yi diine yu Laayeen yi kay fa ñoo waar politiciens yi ngir ñu delloo ci seen xel yow seetal Seydina Isaa Laay fa wax ne amul benn njëriñ politiciens yi dajaloo waxtaan na juboo nañ ca suba sa ñu yàq juboo ba juboo warta nekk ci wax rek waaye fañ ko war a jëfee ginnaaw waxtaan ba tey ca Vox Populi moom Seydina Isaa Laay Caw ma ngay woo politiciens yi ak askan wi ak kilifa diine yi ku nekk def lu tax réew mi am jàmm bët bu set fa ñuy dégg ay xeex ci wàllu politique te li ni mel du mës a suqali suñu réew mi déedéet fa koy deltoo ginnaaw rek de wote yi di ñëw na 2024 nee na ku mën sa morom duma waaye kañ duma tamit bu mu xëy di sànni ay xeer ak a yee fitna na nangu rek faa bëgg tamit kilifa diine yi ñu xam ne dalu réew mi ci seen loxo la nekk kon fa ñoo war a wax buñ gisee ne réew mi ca fitna la jëm moo gën noppi de keneen ku noppi wut ndax fa wax ak politiciens yi moo xam ku jégi moo xam nguur gi ngir jàmmi réew mi du kenn ku may Amadou Sall ca info yéene kaay fa yedd politiciens yi wax leen dëgg yow seetal nee na su fekkee njiitëra Macky Sall fay teg fitna di dal ci kaw ku jégi tamit di teg fitna Macky bañ koo may dara suñ demee ba jàmmaarloo xeex am seen diggante est-ce que xam nañ ne ñoom ñaar ñëpp kenn du ci gañe kii perte dëgg mooy réewum Sénégal faa bëgg tamit njiiti réew mi xam ne buur dëgg ci réew mi du ñenn ñu mooy askan wi leer leneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne xaalisu corona bi te Cour des comptes joxe rapport wane ak tappale sàcc guñ tuumaal ay ministre te mooy yéen a kaay moo ñu xamal ne ay bés bii di ñëw ci la takk der yi di joxe convocation yi maanaam tàmbalee déglu ñañ cay tuumaal bu fekkee ñoo ko def fañ leen di teg loxo de ka ñu teg loxo ba noppi démb saaxo fa bindoon ci Facebook bi wax ay kàddu tëkku ak a faat jëmale ko ci àttekat yi ci Sénégal Libération moo ñu ko xamal ba tey yéen a kaay bi na ñeneen ñu teg loxo ba tey ci farandoori Ousmane Sonko yi Pastef fanweer ak benn ca ñoom alxamis la ñu jàkkaarloog àttekat bi ka jàkkaarloog Ousmane Sonko nag yàkkati ko lu mel ne xeme du kenn ku may Lat Diop léeg si ko yéen a kaay moo ñu ko xamal nee na bu doon moom mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi fa doon tere Sonko mu dem Touba man ma dem ci Sud Quotidien di ñu xamal na ku jegi opposition bi ñu bëri si ñoom fa ñoo bëgg a nekk candidat laaj réew mi waaye fa mel ni daal nguur gi feeg waxul leen waaw duñ mën a bokk L'Observateur na leader yu bëri ci yeewi askan wi fi mu toll ni fa ñoo wax ne fa ñu samp seen dënn laaj réew mi te ñoom fa ñoo xamul ne tasaaroo boobu baaxut si ñoom fa ñoo waroon a nekk benn am benn candidat wala ñaar Direct News feelu ko na ko juróomi candidat amagum na ca yeewi askan wi ngir laaj réew mi waaye laaj bi mooy est-ce que foog ngeen ne ñoom danañ matal parrainage bi xam nga candidat yu bëri parrainage moo leen di yàqal ba tax ñu fori new enquête yi ne kaay mel ni ku naan wote 2024 yii lu mësta am Sénégal moo fi am ah yow wote yi fi mu toll li ci des matut at jàpp nañ bés bu ñu war a wote te ba fii ñuy wax ak yéen xamaguñ ñan ñoo ci nar a bokk ah Khalifa Sall wóorut na dana bokk Ousmane Sonko wóorut na dana bokk Macky Sall wóorut na dana bokk Karim Wade wóorut tamit na dana bokk ñii ñëpp ay ndëgg sërëx a ngi seen kanam docteur Moussa Diop ne li ko waral mooy yëf yi politique lañ ci dugal di xool ñi ñuy écarté yor yéen a kaay na ko faalay feelu gis nga njiitëre Macky Sall coppite yi mu andi ci attekat yi fal kii procureur yóbbu ko le président cour d'appel ak gis nga yooyu mu def noonu xam nga lu mu ci jublu fexe ba Ousmane Sonko du bokk 2024 fa ñuy gaaw taf-tafee attem bi ngir am dogal bu mujj bu mu jeex Abdou Karim Diop bii ñu fal procureur bu bees histoire am coowal soxna Tony Silva ba fàtteeguñ ko Amadou Diouf mi nekkoon fi procureur ñu yokkal ko ay ndomba tànk ak yeneen yoo xam ne fa tey xel wal fa jëri yéen kaay dëggal ko ne coppite bi njiitëre Macky Sall andi ci attekat yi mbaadu gaa yi fa ñoo nar a def hold up électoral maanaam tóoj carte gi ak foqarti yëf yi lii yéen kaay moom di ñu xamal ne xàtteeb Ousmane Sonko ak Adji Sarr léegi tey ñu amal ko de yëf yi fay xañ fi mu toll nii regard yéen kaay na ko waaw ndax avocat Ousmane Sonko yi kalaame bañ defoon te chambre criminelle ba ngir ñu neenal procès bi gaa yi fa ñoo bañ dàq nañ ko léegi ko yéen kaay ne hé waaye jeexagut de avocat Ousmane Sonko yi fa ñu dem cassation ñu attewaat leen kon kay bu leen wax ne atte Adji Sarr Ousmane Sonko léegi tey ñu amal ko déedéet amagut de fay gën a tardé de bés bi yéen kaay na ko Ousmane Sonko fay suyee ak montor bi fi mu toll nii maanaam fa bëgg yëf yi gën di yàgg bala ñu koo atte wote yi ñëw 2024 leer leneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne buuru Maroc Mohamed VI fay xamal ak ngan fii ci réewum Sénégal lépp ngir a taxal jëflante ñaari réew yi critique yéen kaay ñi ko xamal yor yéen kaay moom fa ñoo xamal réewum Maroc niñ fexee ba banque yi gën a mag ci Sénégal marocains yi ñoo ko moom naka noonu assurance yi gën a mag ba ci ay immeuble kër yu ñu tabax di ko luyee Dakar 24 heures yéen kaay di ñu xamal na xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké fa yëkkati téeméeri million jox ko ambassadeur réewum Turquie bi nekk Sénégal ngir dimbalee ko askanu Turquie wa nga xam ne suuf sa fa fay yëngatu bañ nekk ci ay jafe-jafe gannaaw bu mu leen jaalee boole ci di leen ñaanal yàlla ambassadeur Turquie fa koo rafetlu laneen lu rafet te neex
sedd xol lool ci supporters Real yi démb la am yow seetal Real Madrid fa ñoo jàpp Liverpool di ko mbuqi faa sonn kaay leen dimbale ma ndax dóor yi fa métti te bëri juróomi bal ci ñaar tik tak carax-carax bi yémee ni taw Real fa doon jàngal football Liverpool fañ leen a toroxal gàcce loo leen mbuqi ngadd xët talaata tut ñu dee yéet ba tax stade yéen kaay ne Vinicius ak Benzema fa ñoo toroxal waa Liverpool yi ñoo leen rey bañ dee doole moo yemu te Liverpool faa leen ko yéene ndax nañ doon def Sadio Mané ba mu bàyyee ko fa ñu foog na Salah moo yor seen équipe ba waaye léegi tey équipe ba tas de ku ndulli rek jox sa morom 2-0 nga jëli ko xanaa nag fi mu toll nii gaa ñi war ngeen a nangu ne Real mooy équipe bu mag a mag bi man sax faa dégg ne waa Liverpool yi nee nañu su fekkee Benzema ak Vinicius dañuy football match ci retour bi kon ñoom fa ñoo bañ na duñ dem Real c'est bon sax ñu forfait leen Vinicius mel ni fett gaaw mën a dugal Benzema ndeyjoor ak càmmooy fu ne lay dugalee 5-2 ku la ko dóor sa dëkk soo ko fekkee dëkkam bu ci arbitre ba jàpput fa lay rey